retard bi xam nga comme dernière fois damaa ñëwoon xaw fi yàgg. tey nga ne xaaral ma ay sa bi yoon xam nga mag laa ne naa reer bala maa ñëw donc moo tax sama binum bi woolu woon noonu laa fëllaxee reer bu daw donc maa ngi jégalu di nuyu nag bu baax a baax sama binum bi Omar Faye di nuyu tamit sama oncle le professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf moom sax taxaw na ma xaw a bañ a hésité bañ a ñëw ndax dafa ma dig ay dóor yu yàgg ay laajtiri donc di nuyu bu baax tamit Aliou Sow mon frère di nuyu honorable di nuyu nag sama mag vraiment sëñ Saliou ma kontaan lool ci gis ko xam nga moom nag man ak moom vraiment c'est je t'aime moi non plus su ma kontaanee gis ko après day commencer argumenter développer rek ma bëgg bëgg a ñëw mais vraiment j'essaie de me retenir parce que quand même je veux pas oublier que il vient de sortir de l'hôtel 0 étoile 29 jours de captivité etc. donc vraiment je suis obligée de te laisser passer des choses quoi mais vraiment damay am envie tëb rek dugg rek song grand bi mais bon déjà Omar Faye rek ça suffit. waaw Omar Faye voilà non c'est grand bi dafa ñuy napp si xel da nga koy bëgg a muñal mais après day wax yu graaw yoo xam ne après da ngay bëgg a tëb rek fàtte lépp mais voilà donc bala maa ñëw tontu bi nag xam nga man yow nee na xam nga dama am benn rituel boo xam ne moom micro bu ma romb rek foog ma wax ko ndax je suis contente que grand bi il ait retrouvé sa liberté parce que wax dëgg yàlla yàgg naa wax fii ne il n'avait rien à faire là-bas tout comme dégg naa léegi honorable di ko wax sama xarit bi Bassirou Diomaye Faye te wax dëgg yàlla maa ngi ñaan waxoon naa ne temps yi ma xawoon am ci yu ma nekk moo tax demuma fa mais lundi prochain incha allah je serai là-bas maa ngi ñaan wax dëgg yàlla président Macky Sall ci mouvance bi mu nekk mu génneel ko ndax je suis pas d'accord avec mon oncle am na ñoo xam ne prison kenn yéenewu ko kenn mais wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne sincèrement moi j'ai envie de nañ ma baal mais j'ai envie de dire que c'est bien fait qu'il soit là-bas vraiment ko ñu mos tuuti ombre mais ñii may waaj a wax nii ils n'ont rien à faire là-bas Bassirou Diomaye Faye n'a absolument rien à faire là-bas et puis c'est quand même le secrétaire général d'un parti même si ce que je n'ai pas apprécié monsieur Sarr na waru woon toog fi jàkkaarloog man parce que dama xam lu may wax après donc je suis obligée mu tourner xool fee mais honnêtement je suis pas contente qu'il reste toujours là-bas Bassirou Diomaye ndax aujourd'hui je pense qu'au Sénégal c'est le seul kilifa ci parti politique bu ñu téye te wax dëgg yàlla comparé ak yi may dégg yi may gis yëpp. y a eu pire quand même. non y a eu franchement pire seen njiit la rek sama doom bàjjen bi Sonko rek bés bu yàlla sàkk mu biggee saa yu ubbee gémmiñ gi rek moom rek man moo tax il faut ma dem dafa jàng ji droit parce que Ousmane Sonko saa bu ubbee micro bi saa yu ubbee vraiment bu jàkkaarloog mic bi rek moom à lui tout seul il parvient à tous les chefs d'accusation dina ko jël dina insurrection dina woote saaga dina def il fait tout la totale ba pare te li nga wax tonton d'accord naa ak yow résidence surveillée ça n'a absolument aucun sens donc man j'ai beaucoup plus de respect pour ñii nga xam ne wax dafa ñu dara lu garaaw loolu di ko jàppale moom di wax loo xam ne nii franchement moi y a pas truc ñu dugal leen bàyyi ko fi moom Bassirou Diomaye Faye n'a rien à faire en prison Karim Xrum Xax il n'a rien à faire là-bas surtout que il a une santé précaire te mosoo ko dégg contrairement ak ñu bëri fii ñuy jooy di jàmbat naan sama fii dafa lii sama lii ndax nit ñi dañuy tey micro bi di yuuxu di saaga ndey bu ñu leen jëlee garde à vue nga dégg toutes les maladies génn il est diabétique il est hypertendu il est lii il est là il est nangam alors que avant ñuy dugg heureusement grand yow toroxaloo ñu ndax yow non sëñ Sall dégguma yow non sëñ Sall dégguma nga yuuxu yow onk woo franchement ndax gàcce boobu du ma ko attan yow dégguma nga onk mais ku ne kuñ fi dugal rek jooy la yuuxu nga onk nga ba bari am ay armée de journalistes nekk ci biti waa pourtant dafa feebar dafa lii dafa laata te ba muy saaga ndey feebarul mais il a fallu que ñu woo ko garde à vue na ñoom ñëpp ay kaña lañu dañu yuuxu nii rek mais kuñ fi nekk tërit dugal la nga commencé sama biir day metteek dama am une maladie chronique dama jabet dama lii dama lee dama laa ba ngay saaga loolu feeñ donc mais Karim Xrum Xax mënuma ko wax te man xam naa ni il est malade
te musul jël feebaram boobu musul jël feebaram boobu yuuxoo il te rassure sax moi j'ai été le voir mais c'est quelqu'un qui te rassure en te disant voilà xam nga ñooñu ce sont des hommes de valeur ñu ay nit yu digne ñoo xam ne man dama naan ñii lu ma jaaxal mooy dama ne man mu sell mi fan la jaar ba am des gens aussi dignes avec lui ñi muy àndal ñëpp ñëw digne Karim Xrum Xax n'a rien à faire là-bas foofu tam j'ai découvert un jeune Babacar conseil responsable des jeunes je pense que lui aussi changé nañ ko jël benn waajooju le prétentieux la xaw ma lan turé xaw ma quelque chose comme ça Cheikh Bara Ndiaye on était très amis chaque jour mu sànni ma xeer et tout ça mais c'est vraiment en toute amitié mais c'est quelqu'un que j'adore aussi Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg yàlla c'est vrai rëy na lam mi ñu mën na wax yu ëpp moom tamit yu fort rek lay wax mais je trouve que vraiment comparaison n'est pas raison mais ce sont des gens qui n'ont rien à faire là-bas. Il y a aussi le professeur Cheikh Ousmane Diagne, que je ne connais pas, qui n'est absolument pas mon ami. Cheikh Omar. Cheikh Omar, voilà. Oui. C'est candidat également à l'élection. Voilà, je ne le connais pas. Je ne l'apprécie pas super aussi. Gentil aussi. Et super oui, mais bien. Je ne l'apprécie pas. Ce n'est pas mon ami, mais c'est l'ami de mon ami. Parce que tous ses amis sont les miens. Et donc, j'aimerais aussi que, si nous avons une mesure favorable à ñële ñu boole waale ko si wax dëgg yàlla président Macky Sall loolu la ma deseel génnal na sëñ Saliou ñee la ma deseel sa 3 minutes yëpp jeexal waaw léegi nag ma ñëw ci la mais nag j'étais gentil tout ñëpp wax moom des man rapidement bien alors donc je reviens à ta question je dis man je pense que d'accord naa ak honorable ak ñu bëri lu ñu wax que ni te li ma gëm la man dama gëm ne président Macky Sall wax dëgg yàlla je suis pas dans son cerveau mais man gëm naa ne genre renoncement bi renonciation bi c'est pas quelque chose boo xam ne genre il a fait comme ça xol bi sedd mu def ko man loolu gëm naa ko man gëm naa ne ci biir xolam il voulait se représenter ça c'est aussi la vérité parce que comme l'a dit grand bi te dëgg la xam nga dëgg mooy li neex yàlla moo tax man je suis absolument à l'aise ci lépp parce que li ma xalaat laay wax ndax xam nga ay acte moo gën a wóor ci analyse que ay wax xam nga tey jii acte yu président Macky Sall posé yépp amul benn boo xam ne nii dafay consolider la thèse de la non candidature amul du ma sëriñ naa ñëpp wax na ñuy wax ñëpp dëgg la te man dama li ma ci yokk rek mooy dama gëm ne par contre ñii les uns et les autres parlent de pression man je ne parle pas de pression. Parle de quoi? Moi je dis que pour moi c'est en mars 2021 que le président Macky Sall a su que bu forcé du jàll. ça va parce que man dama gëm aussi ne président Macky Sall à 2 reprises il a failli perdre le pouvoir. Mars 2021 c'était la première fois il a eu la baraka mu jàll yàgg naa wax ne ñi génn mars 2021 c'est pas des gens de Pastef et tout ça c'est les Sénégalais ñoo mer ñoo sonn ñoo jaaxle seen xol a tàng ñu génn. En juin là le 1er juin 1er 2 3 oui. Ce sont les mêmes Sénégalais évidemment ñu rax ñu nag ay wëyoog ay bandek ay saay-saay moo tax ñooy c'est très bien fait qu'ils pourrissent en prison nañ ma baal c'est pas gentil mais c'est aussi la vérité. Par contre ce sont toujours des Sénégalais et puis li gën a garaaw mooy ñi nga gis ñuy piller ay Auchan di jël ay lekk ak yooyu mais ce sont des Sénégalais ce sont des jeunes ñoo génn des jeunes désœuvrés dans le désarroi c'est eux qui sont sortis donc foofu tamit il a eu la baraka sauvé de justesse donc yooyu yëpp man pour moi l'événement de juin est venu conforter celui antérieur de mars 2021 maintenant je dis aussi que yàgg naa ko wax et c'est la vérité oui. Président Macky Sall fii gisuma ku fii politique koo xam ne jage yem nga ko fii Hélène Raw de loin non de loin parce que mais président Macky Sall kan moo ko jàngal suñu maam Abdoulaye Wade moo ko jàngal mu daaneel waa Wade terrasse Idrissa Seck mais boo yiri cukki ni jaaxaluñu ko te et c'est là maintenant où il faut saluer ce qu'il vient de faire parce que c'est la lucidité
xam nga tey non sunu dëkkandoo yii nga xam ne foofu y a la guerre civile ay reyande ay lu ne am fa ñuy accroché wu ci pouvoir parce que ñun africain lu ñuy yàgg baatale mooy dañoo bëgg nguuru président Macky Sall même moom su bëggee dem décision bi mais wax naa tout le temps ne seenu j'ai lu un post hyper dégueulasse de Seydi Gassama mais bien que c'est dégueulasse mais dëgg la wax na ne gis na ne yu mun femmes yu mu gis ñuy jooy yooyu yëpp dañu doon jooy comme qui lui rappelle ay pleureuses ak yooyu la bëgg a wax mais man dama gëm aussi ne c'est normal mu am ay scène de déception ñu mu àndal te foofu la Macky Sall acte bi mu posé foofu la amee valeur parce que bu ko neexoon tey mu xalaat boppam xalaat ñi mu àndal xalaat ne tout ce qu'il va perdre. J'étais en train de lire un post magnifique un article magnifique de Cheikh Diallo ma nuyu ko un truc qu'il a réécrit waxoon na ko 2019 tey jii président Macky Sall li gënoon simple ci moom mooy il a des informations que toi Néné tu n'as pas que moi je n'ai pas que ñi fi toog ñoom kenn amu ko moom il sait très bien Macky Sall amoon na droit def ko ça tout le monde le savait amoon na droit forcé troisième candidat moo naa dem taxaw conseil constitutionnel kenn mësu ko dégg fii mu taxaw di bañal lenn benn président bu fi ne kon mënoon naa forcé wul il faut que nit ñi mooy lu Omar Faye wax sànq il faut savoir waa xaaral on force pas. non d'accord naa moom laa non dama ne non tu sais grand je suis parfaitement en phase avec toi je dis et c'est là où ce qu'il a fait est remarquable parce que nous sommes en démocratie mais fii grand tu sais bien qu'aucune démocratie n'est parfaite. Il avait la possibilité de forcer. Surtout sous nos cieux. Il avait la possibilité de forcer pour beaucoup de raisons. Parce que comme je disais il a des informations que nous n'avons pas je reste convaincu que s'il était sûr mon président Macky Sall que bu demee 2024 am na une seule chance parce que mu gagné mais day dem waaye demul lu tax demul mooy man dama gëm ne ñaari cas de figure keroog dégg naa mu sell mi naan ñaari cas de figure mais ñaari cas de figure yi mu waxal Macky Sall mais moo am ci moom ci moom tam parce que tey jii Macky Sall bu demoon avec Sonko man gëm naa ne Sonko da koy daaneel day wàcc bu demee sans Sonko souvent les petits son ngeen baal ma les Sonko long yooyu espèces yooyu yëpp nii ak fanatique yeeg ñu fan yeeg ñooyu ñëpp ñoom ñoo dem song ji ko day daan aussi donc ce sera de lui l'un dans l'autre mais il allait perdre. D'accord. Maintenant autant nee na may ma tudd maag parce que c'est important ce que je veux dire là te lu tax lii gënal ma si di mooy au moins les gens vont m'écouter et c'est important parce que moment bu historique la pour Sénégal je dis ñaari cas de figure yooyu ma wax nii Macky Sall moo wax gën a xam dégg naa les uns et les autres wax ay waxu sondage mais je suis sûr moi que Macky Sall a des informations yoo xam ne leer na ko ne bu demee du jàll donc. D'ailleurs c'est ce que Ousmane Sonko a dit. mais c'est mais loolu c'est aussi la vérité. maintenant bu demee du jàll bu demee ak moom du jàll bu demee ak moom du jàll léegi fan la maestria wu Macky Sall feeñee mooy ba mu xoolee loolu yëpp dégluwul benn faucon wala benn nangam dafa taxaw il a préféré bañ a dem s'éviter peut-être une humiliation mais sauver vraiment république bu am solo ba pare dugg nag ci histoire Macky Sall wax naa ko en 2012 duggul ci histoire mi ngi doog a dugg ci histoire des si maintenant man là où je suis un peu déçu mooy je suis un peu déçu mais je comprends un peu ndax tey jii dégg naa opposants yu bëri opposition ñoom ñëpp ñu taxaw def focus naan wii Macky Sall ay pression tax mu bàyyi naa c'est-à-dire lu am solo mooy lu Omar wax sànq waroon a demul nañ taxaw parce que tey jii ñun ñëpp moom Sonko xam nga waxoon na ko ci sa sortie de l'avant-veille waxoon na ne ñaari cas de figure ñoo mën a am mu dem boobu ñëpp loolu ñu doon xaar il faut pas se mentir tout le monde pensait qu'il allait se présenter beneen bi et Sonko a bien fait de l'avoir dit même à 50% il y avait une mince chance qu'il ne se représente pas mais personne n'osait croire que Macky Sall n'allait pas mais foofu nag la Macky Sall defee lu rëy là lu rëy loolu nag mooy li ngay gis ni parce que kenn
xalaatoon nañ ko mais foog ñoon dina ko def benn ndax acte yi mu posé. Il l'a fait léegi nag en le faisant il est rentré dans l'histoire mais de la même manière mais il a sorti le pain, il a arraché le pain de la bouche de tous les hommes politiques qui avaient comme seul et unique programme et combat le tout sauf Macky Sall. Là maintenant détresse boobu laay dégg fan yii mooy dañoo jommi ñu mu sell meeg ñooñu jommi nañu ndax ñoom ñëpp imagine toi mu sell mu tamit renonciation Macky Sall bi ça l'arrange pas du tout. Comment ça l'arrange pas? Tu sais pourquoi ça l'arrange pas mais léegi lan mooy nekk discours am la preuve il avait anticipé lui lan la doon wax oui non mais même bu demulee sama éligibilité après là xam nga moom lui c'est toujours ça pomme oui su ma demulee dëkk bi dana tàq élection 100 mois nang mais il faut qu'on arrête ça dégg naa moo noonu ko nga ni oui Sonko niñ ko xam résidence surveillée moi j'ai toujours dit que je suis pas d'accord avec ces résidences surveillées parce que dans la vie et loolu fii laa ko waxee woon sa plateau mooy état tapet bi ñu tapet Sonko parce que man li ma bëggul demi mesure moo dul yoon fii ñu ñëpp ay justiciable lañu sëñ Saliou Gueye mi ngi nii pour moins que ça ñu jàpp ko salaamaaleykum ci biir nag cëpp njël ko ba raxal ko sànni dégg nga léegi l'autre il est là ñu ne contumace xaw ma la nan l'autre il est là il se permet takk ay costume sol ay costume yu ëpp yu rëy toog fii di wax di plastronné dégg nga non di plastronné waaw nañ nga baal donc di plastronné di wax wii karang-karang nangam parce que il y a te Macky Sall loolu la ñu desee xam nga waxoon naa fii keroog ne un état soit il est fort soit il est faible et quand il est faible on n'est plus dans un état. C'est-à-dire aujourd'hui on peut ni Macky Sall def lu tax mu historique mooy c'est la première fois ñun Sénégal ñoo am situation bi inédite mooy battre waat na carte gi nicement dinañ dem ñoom ñëpp dañ sëgg bëre ba bare dootuñu bëree parce que Sénégalais yi nee nañ ñuy voté c'est pas toi c'est pas moi c'est gosses yi judd ay 2000 ak yooyu ñooñu nga xam ne ñoo fan mu sell mi ñooñu li ñuy xaar ils sont exigeants lu ñuy xaar mooy homme politique président waxan mon oncle ak ñeneen nañu teg ay programme bu am fulla ci table bi waxtaan ci programme déjà on ne parlera plus de voilà non on ne parle benn deuxièmement mooy en attendant Macky Sall man dama gëm ne fii la ëppee doole fii la ko nu mu diggee ci histoire fii tamit la mën a defee lu salte yoo xam ne l'histoire retiendra mooy lan mooy il a cette obligation là parce que yàgg naa wax fii ne fii Sénégal actuellement ñaar nit dong ñoo ko yàq moom Macky Sall la ak Ousmane Sonko mu sell mi ñoom ñaar ñoo yàq Sénégal kee moo yàq institution Macky Sall kële mu sell mi yàq jikko yi léegi nag la responsabilité de Macky Sall c'est quoi c'est de redresser la barre de restaurer les valeurs mu en quoi faisant d'abord mooy ñu respecter institution yi mooy mu sell mii décision de justice moo daanu ci kawam dégg naa ñu naan ay dialogue ay moo donc nee na deuxième round du dialogue mais il faut arrêter on a appelé un dialogue nee na dewum d'accord léegi lu war a nekk mooy dialogue bi je suis pas contre moi mais dafa am préalable mooy lan mooy mu sell mi na mos li sëñ Saliou mos nañu appliqué décision de justice bi nga dem yeewu ji fu mu war a yeewu ji ba pare bu duggee ba pare ñu doog a toog lijjanti nag ne non foog ñu lijjanti ko mu sell mi moomuñu nag mu sell mi moomuñu je suis désolé mais mu sell mi moomuñu dans son camp aussi il y a des gens qui méritent la prison hein dans quel cas il y a des gens c'est ça l'état du droit aussi je suis d'accord mais dans son cas honorable li wax léegi non dans son cas il y a plein de gens regarde dans son cas il y a plein de gens qui méritent la tôle je suis d'accord avec mais donc il faut regarde mais la différence avec mu sell mi mooy ces gens-là n'ont pas la prétention non mais infraction mi ngi taal di taal mais na mos quel sera votre combat tey jii peut-être éligibilité Ousmane Sonko même si on sous-entend ñu ngi dégg carrément muy wax ne que perdre ko président de la République n'est plus candidat mais le cas aujourd'hui de Ousmane Sonko lan lañ mën a xaar comment régler cette situation parce que ñu ngi koy dégg ci presse